وسيد الكون باسط النعيم وآله. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu dikkaat ak yéen rek ci émission bi ñuy wax fii ak ziar di rubrique boo xam ne dañ koy amal fii ba le 27 muy tombeek bis bi nga xam ne ci lañ ziar yi sëriñ bi ngir fas nawil janaani safi amaani wasit baraay di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom dolli ko fay yàggal ba li mu yéene liggéeyal maam ju tedd ja Seexul Xadim mu yëggale ko ci tey bakkanam ànd koog mbooleem taalibe yi delloo nuyoo sëñ Baye Modou ñu dalal tey ci émission fii ak ziar di kontaan baax ci teewaay bi. jërëjëf sëñ Elimane si nuyoo yu am solo yooyu rek ñaan suñu borom defal ñu tawféex bu baax a baax tey ku ne finance wax li nga xam ne kat mooy koppar tey boo ñu doon dikkal si commission finance tan nga ñu si mën a wax. waaw jërëjëf sëñ Baye Modou si laaj bu am solo bi commission finance daara An-Nim daa doon benn bànqaas ci biir daara ji. yoo taxawee taxawaay bu am solo nga xam te ne ni ñoom ñooy saytu li nga lépp loo xam te ne mooy koomu daara ji. maanaam bu ñu waxee comme daara ji mooy adiya ji nga xamante ne nii moom la ñu dajale ngir yóbbul ko sëriñ bi ak yeneen activités yi nga xamante ne moom la ñuy amal si daara ji adiya ji nga xamante ne nii moom lañ ci jébbal yooyu yëpp rek commission finance ñoo koy saytu li nga xam ne moom la ñuy organiser woo dañoo am équipe boo xamante ne nii ñu xarañ lañ ci góor yàlla yi comme ci soxna yi boo demee ci góor yàlla yi dañu fay fekk jëwriñ sëñ Baye Cheikh nga xam ne moom moo ko jiite am tamit ko xamante ne moo koy suppléer pour fi nekkul muy sëñ Pape Abdoulaye Dieye ñoom ñooy taxawee bu dee wàllu góor yàlla bu dee soxna yaamati xamante ne moom tamit yàgg na ci am ci taxawaay bu am solo bu fi nekkul it soxna Khadija Mbac moom moo koy wuutu ci kaye bi waaw ñooñu mooy équipe bi nga xamante ne ñoo composé commission finance ni ñuy liggéeyee nag maanaam képp koo xam ne ñëw nga jënd carte membre ñoom dinañ fexe am say filiation jël sa tur sa adresse am sa numéro téléphone expliqué li nga xamante ne ni moom nga warloo daare muy sach yi nga xamante ne moom lañu war a kii xamante ni chaque weer bu dee dina la def rappel te loolu da ci profité di si jaajëfal sëñ Baye Góora xam ne moo ci am liggéey bu am solo boobu noonu xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji weer bu deewee dina la envoyé message wax la fi nga toll ci kaye bi ak lépp loo xamante ne ni maanaam amee nga ko li nga dese fii ak ziar waaw moom moo yor liggéey boobu kon ñoo ngi ci jaajëfal bu baax di profité waale ku ne xam ne bis yu mel nii ay nem yàgg na ko di waajal waaye nag dañoo jub bis boo xam ne dafa am solo lool si li nga xam ne kat moom mooy dox daay muy ziar naka la commission finance di waajee bis yu mel noonu. waaw wàccaay bi nag dafa nekk loo xamante ne nii bàyyi ñu ba ziar bi ñëw ñu siy doog a nekk. maanaam mën na dañ ko anticiper lu jiitu loolu noonu depuis daara ji bi muy dox objectif yëpp mooy ziar bi. wàccaay mooy di soññee. mooy rappel yi bàyyi wóorul doon def am na ni chaque mois weer u dee ku nekk dina leen envoyé li nga am dina am tamit ay réunion yoo xamante ne nii réunion mensuelle lay doon daara ji bureau daara bi ñoo koy amal à chaque fois commission finance dinañ liggéey fexe xool kees gi fu mu toll ak ñaana moo si manqué bu ñëwee ñu waxtaanee ko ñu xool bu fekkee ne daal laaj ñu soññee ci daara ji ñu def tamit tour wër ñi nga xamante ne nii mooy groupe bi ku fi nekk buñ demee am na ñoo xam ne ñoo koy coordonné xam ne liggéey bu nasu la daal waaw nga xam ne bu dee kuréel tout tànk yi am na si koo xamante ne ni moom moo koy saytu bu dee kuréel 3 bi am na ku koy saytu boo demee ci soxna yi noonu la demee ba ci kuréel 2 kuréel 1 ba ci kuréel ñi nga xamante ne mooy mag ñi nga xam ne loolu jëwriñ moo ñu fa xaw a wuutu mooy mag ñi nga xam ne ñoo si soon daara ji te suñ borom dogal ne léegi nekk duñ bi waaye teewul ba léegi ñu ngi ci daara ji saa bu ñu leen soxlaa ñu ngi ñëw loolu jëwriñ moo yor coordination bi ak waa kuréel diaspora tamit ñoom tamit desuñu ginnaaw nga xam te ne sëñ Abdou Gueye moo ci am taxawaay bu am solo moom mooy saytu liggéey boobu noonu nga xam ne maanaam si gàttan daal noonu lañ ko tëralee nga xam ne liggéey bi du métti si kenn dañ ko na si ku si nekk am foo féete waaw tamit waa commission culturelle tamit ñoom tamit am nañ ci liggéey bu am solo ñu siy jàppale ndax dañuy def ay soññe ci njëriñu adiyee ngir fàttali mbokki taalibe yi waaw ndax ziar daal dafa nekk loo xamante ne nii maanaam aada la si daara ji yàgg nañ koo taxawee kon am na ci expérience boo xamante ne nii waaw maanaam à chaque fois rek ñu ciy am satisfaction bu baax a baax xam ne ba daara ji tàmbalee ba léegi ba ziar tàmbalee ba léegi ngeen dalatuñu fanaalatuñu ñoo ngi ciy liggéey di xool lépp nga xam ne dinañ ko def ba mën a collecté adiyee ci wàccee foofu suñu kàddu di tubaat bu baax jërëjëf sëñ Elimane si kàddu yu am solo yi kon wax dëgg ni mu ko leeralee rek nekk na ay kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la si li nga xam ne moom mooy commission finance kon ñi ngi si woo mbokk taalibe yëpp ñu bàyyi ko xel gannaaw loolu it ñi ngi koy jaajëfal bu baax di jaajëfal
mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo doon suivre Ayoune Naïm TV ci rubrique bii ñuy wax Fii ak Ziar di leen jox dig daje ëllëg ci ànd ko ak beneen jëwrin ci beneen thème incha allah jërë ngeen jëf. wa sahbihi fi lxaali walmaali salli bi taslimin ala ayni naim wa sayyidi lkawni baasita naim wa ali